bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman uqal bukaau ala saadaati amwaati tabki l araadi alayhim kassamawati uqal bukaau ala saadaati amwaati tabki l araadi alayhim kassamawati abki alayhim wa arju fi lbukaayi gadan ridwana man fihi gaabu bilhalawaati ya layfa nafsi ala faqdi l akaabiri man gaabu li rabbin daahum li waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Abdou Khadir ñu ngi lay siyaar bu baax te di la jox sa wàccuwaay baax a baax bis bi boo ci laajee dinañ ci sawar a wax ndax day bis boo xam ni bisu ngëneel la di bisu tawfeex ñu ni tey journée xasida la ku ne xam na ni xasida moom boo ko sëriñ bi commencé bind ba léegi chaque jour bisam la waaye ñu ni bis bi jànkati xasida yëpp ñooy daje yi nga xam ni yàlla mën loo na leen ko ñu am jot wala ñu bàyyi seen yitte teewal fi ñu fi des ñëw fii ñu dundal xasida bis moom wax dëgg yàlla suñu xol sedd na ci am nañ si mbégte tamit ndax ban xëyee ba léegi ñi ne si alxuraan ñu ngi si alxuraan ji ñi ne si xasida ne si xasida yi ñi ne si xidma bi ne si xidma bi kon bis bi ngëneel la ñu ngi siy sant bu baax a baax nag bi ñu ko yàlla fekkelee ñu fekkewaat ko dañuy ñaan yàlla fekk ko ay déwén di si ñaanal lépp luñ fi jàng si xasida ak alquran ak salaatu ala nabi bu mu mën a doon ñu ngi koy def addi Cheikhul Khadim di si ñaanal sëñ Muntaxa Mbakke suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko leen yëg si bis bi daal lottu nañ si di ko wax waaye daal loolu bokk na si li nga xam ne mën nañ koo firndeel segg ko si li nekk ñun ñu wax ko waaye liñ fi war a wax lépp ak liñ si yëg lott nañ si di ko wax waaye dañuy santaat sëriñ bi rek te xam ne lépp suñ Tuubaa la di sant bu baax a baax waa Nooru Daarayni Masaalikul Jinaan xidma seen liggéey ku ne gis na ko si bërëb bi heure bu événement amee yu mel nii lépp ñoom si sëriñ bi lañuy commencé si sëriñ bi lañuy yem ñëpp dañuy bàyyi seen yitte yëpp yu nekkoon boole seen yitte si sëriñ bi kon ñu ngi leen di jaajëfal di sant waa kuréel gi bàyyiwul kenn sëñ Mbacke Diouf suñu Cheikh Adjana suñ Jili Saw di sant ñëpp suñ Ablaye Diouf di ñaan yàlla su borom defal ñu tawfeex ak taysiir sëñ Jili ñu ngi wàcce foofu suñuy kàddu di la sant bu baax di la jaajëfal sa mbokk mi sëñ Abdou Khadir rek maa ngi du mën a nuyu ziar la di la jox sa wàcc waaye di ñuyu Cheikh Mamadou Moutala Mbacke di ko ñaanal gudd fan yu ànd wér ak kattan suñu borom di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd wér ba naal yi mu naal suñu borom may mu yàggale ko jàmm kar Seex Xaadim waaw xanaa di am mbégte di am kontante am mbégte ak ziar rek waaw ci bis bi moom fekk guñ ko fekke di jox alhamdulilah waaw di ci rafetlu seen teewaay bopp ak teewaay waa Nour Daarayni Masaalikul Jinaan waaw ñoom moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar la ñoom it moom gàcce ngalaama ndax xam na ne Serigne Touba rek moo jar a liggéeyal ñoom moom wax dëgg yàlla barab bi moom rawatina di barabu Masaalikul Jinaan Nour Daarayni Masaalikul Jinaan ñoom xàmme na leen waaw muy liggéey baak njàngum kuréel maak xidma bi lépp daal waaw di leen ñaanal ñoom it ñu yàgg fi te di yàgg liggéey Serigne Touba tey ñaan ñu laax ngërëmu Serigne Touba waaw tax leen te di xamal sama mbokk taalibe yi nii la rek liggéey Serigne Touba moom waaw liggéey Serigne Touba moom moo kanam rek lay jëm moom ndax booy xool débuté bi metti woon na lool mais nag su alhamdulilah suñu borom def na ci tawfeex ba lépp jàpp na te suñu toll nii booy xool liggéey jumaa ji sax daanaka moo tege seen loxo waaw loolu nag di rafetlu ko ak maanaam di leen ci sonnaat li ndax seen pës-pës ak seen pës moo leen ko may waaw wax dëgg yàlla du ñuy yaafus bi loolu jàllee di gërëm sëñ am sa jàllibatu maraaxib moom mi jukkale bis bii di ko ñaanal mu yàgg fi te gaa yi yàgg koo teewe ñoom it wax dëgg yàlla ay jëwriñ gaa yu baax lan bis bi ñoo koy ànd ak ñun waa daara ji mais gis nañ ni pas-pas bi nga ak Pastef bi waaw bi loolu jàllee ñuy gërëm suñu réalisateur ba Jili Abdou Khadir Sow ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu wér waaw te di la wax di la jox sa wàcc waay te di la ñaanal jàmm ak xéwal jërëjëf sëñ bi ba Jili sëñ Abdou Khadir li ma lay wax sama bopp laa koy tàmbalee ginnaaw ba sëriñ bi ak yëg-yëgam ak ndax sama jëmm ji xeebu ji ginnaaw yi ba yàlla dogalee ñu jël liggéey bi lu tolloog discipline ñi rek i teggin donte sax lott naa ci tayit maanaam am ci man yaakaar yi moo tax ñu teg sama loxo loolu moom di ci sant Serigne Touba bi te xam ne loolu ab soññee la discipline maanaam cër kuñ ko jox ne ko lii yaa ko moom te jàpp ne loolu yow yaa ko moom yaa ko war a mën a doxal ab soññee la day tax ndax maanaam bu fekkee sama classe nga xam ne ak taalibi sax dañ koo xaw a manqué loolu day tax ñu gën a góorgóorlu gën a xam seen bopp waaw xam ne Serigne bi daal am na fu ñu féetale
ba ci loolu jàllee gaa yi di leen soññe ñu gën a nammat pas-pas yi gën a yokk laxasaay bi gën a dox te xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom ñii na la chaque jour sëriñ bi dañuy woon suñu bopp waaw Sëriñ Tuubaa moom day toujours day fekk koo xamante si fu dara nekkul mu def fa dara waaw te loolu it maanaam ab soññe la ñun ñi ñu gën cee góorgóorlu it gën a yokk pas-pas bi waaw te xam ne Sëriñ Tuubaa moom mbiram moom du tànk gi amul tànk ginnaaw waaw tànk kanam rek la am neen daje ngër Sëriñ Tuubaa te sëriñ bi it roof ñu kàttan ak mën-mën ba yéene ji ñu am ci liggéeyal ko yàlla na ko laa ko barke Seex Xaadim jërëjëf Ba Jëli والكبير